asalaamaaleykum mbokki réew meek mbokki bitim réew nuyu naa leen ni ma leen ko doon waxee ci beneen numéro tey ñëwaat naa seet si ndaanaan li seet si borom xam-xam seet si ki nga xamante ni lum la wax du dañ ci lasaraar ci li nga xamante ni tey ji mooy ci jafe-jafe doomu aadama yi mu am ci solution muy kan sëñ Aliou Niang xam-xam mi nga xamante ni dafa soqeekoo ci keppaar gu mag soqeekoo ci ëtt bu mag muy ëtt sunu maam Moustapha Guèye ku ne dégg na sunu maam Moustapha Guèye te nag la ca maam nag sët a koy jël tey nag ma seet sëtam sëñ Aliou Niang xam-xam sang bi na nga def. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin chef bi siyaar nañ la. ñu ngi lay soppee bu baax kontaan ci yow bu baax a baax di dalal ñëpp bisimilah. macha allah tey gars yi maa leen ko digoon ne woon naa leen dinaa ñëw ci jafe-jafe doomu aadama yi sëñ Aliou Niang. ngóora. waaw wàllum kàttan. kattan si tële bari ci réew mi. man léegi ni mu ci mel sax dafa ëpp. waaw ndax dama doon wax ni xale yi bu ñuy sol garab nañu sol garab yëpp waaye garabu ngóor xam naa koor gi. waaw waaye dafa mel ni koor gi day jub nit ñi di ko gën a soxla. dañ koy gën a bëgg ñoo ma yónni. xam nga lu waral loolu. produit yi ñuy lekk di ciy joué. ñaareel bi si topp léegi su ñuy lekk dafa bëri cholestérol. waaye nag stress léegi dafa yomb. dëgg la. stress léegi li tax mu gën a yomb mooy soxla yi ni dund gi yombee noonu la soxla yi diise. dëgg la. dund gu yomb nag du njëgu dund yee yomb déedéet. dund gu yomb tey boo doon soxla nit. bu njëkk da nga daan ko woo. waaw. woolu mbaa nga bind ko bataaxal. léegi nag da nga koy woo téléphone kon lépp yomb na mais lan moo waral nag dund gi yomb ba noppi nag nit ñi stressé wu mooy léegi nit ñi seen lépp dañ koo yàkkamti kut ko kut. dëgg la. waaw même faju ngóore da ngay gis koo xam ne danaan la garabu alde bi léegi dama bëgg alde ak akasa parce que akasa bi guddi gi ma mën koo jël. waaw alde bi ma koy fajoo. kon ñaar la. waaw alde ak akasa. dafa am alde am akasa. waaw alde pour ñiy def masturbation ba bàyyi ko xam nga tey kii daan masturbation. waaw tey jii bu ko bàyyee. jeexantal day am yu di ci des. moo tax éjaculation précoce bari léegi. waaw léegi nag li nga xam ne moom moo faible loo siddit boobu moom la alde bi di dëgëraatal. te it moom mooy defaraat li nga xam ne mooy prostate bi ba mu dimbali ko ba prostate bi du mën a gonfale ba koy mën a indi ay cancer de prostate. wala di ko indi ay jafe-jafe prostate. parce que góor lu muy gën di dem lu at yi gën a dem rek wàllum prostate gën ko yomba dal. ndax prostate nag mooy li nga xam ne moom mooy doole góor waaye nag moom mooy. la nga xam ne mooy dimbali góor mu mën a am bànneex bi mu bëgg. ci wàllum néegum sëyam. dëgg la. li nga xam ne nag mooy prostate boobu boo commencé nag ba nit ki dugg si âge su 50 ans. da ngay gis ni défaillance daf yaay yomb. day am ay problème yu bari da cay am. ci mbir mi. alde bi nag moom lay dimbali nit ki ba nit ki du amee jafe-jafe. alde bi mooy lii. moo nekk noonu. macha allah. moo nekk laa ilaaha kii la gars yi di wër de. laa ilaaha moom kay mangoog rek. laa ilaaha illallaah. gars yi jàmbaar jàngi alde. ñi ko xam dëgg. moom duñ ko caaxaane duñ ko kafe. am na ci koo xam ne ndeysaan commande bëgguma sax waaye moom daanaka kilifa la ci réew mi. ay kilifa yi rek koy bëgg. waaye bu affaire bi jeexee daanaka dana la tànqal ak i appel. dëgg la laay wax cag-cag bi di dem dama heure bi ma ne ko boo demee dina la jox junni moom amul problème boobu. maa la ko wax boo ko laajee rek da lay jox. da koy jar dégg nga dafa am ñoo xam ne tey. malgré alde bi faj na leen buñ nga jeexalee dañ koy wutaat. alde bi waaw parce que ñoom gis nga café gu bari na ko nit ñi wàññi. déet sëñ bi café gu bari gii na ko nit ñi wàññi. kon café gi day wàññi ngóora. parce que gis nga ngóora deret la. dëgg la sa deret caféine bu bari su ci amee. stress da ci yomb bu ci stress yombee sa awra du mën a dagar. dégg nga kon café gu bari gi na ko nit ñi di wàññi. te di jëfandikoo lu mel ni attaaye. xam nga ni attaaye. sa léwal tegal mu normal bii secret bu may maye gratuitement la. bu da nga koy maye kon gars yi ak ca déglu leen. léwal tegal mu normal. waaw deuxième jëlal tàngal jinjeer wala nga jël jinjeer sungufu jinjeer nga def ko ci deuxième bi nga naan ko. ne ko ci guddi di nga kontaan si sëñ Aliou de. di nga attaaya ak jinjeer. waaw moo tax soxna yi bëgg ko. gis nga yow jigéen ñi. waaw suñ lay toggal ginaar nee leen ñu roofee ko ak xorom polle. ñu roofee ko xorompole. waaw na roof gi. mais xorompole yan jeexital lay def ci wàllu ngóora. laa illah dama fee joxe xorompole bi ak meew mi ma maye woon ko mooy nga wut meew piir. meew piir jël xorompole sungufu xorompole boole ko meew piir. waaw jaxase segg ko ba mu set. nga jël suukar det ci dana neex de. waaw mais boo ko naanee na la leer ni soxna si jege na de. diir waay. waaw bu soxna si jegewul di nga tojub dëkk ndax. yow la nga wër bët yee dul gisati. jigéen rek lay gis.
sa xel mi xol bi lépp ci jigéen lay nekk te bu ko tiimee day mel ni saakara si day yokk. waaw daanaka fu soxna si soxla da koy dugg waaye yow. sëñ Aliou mu amit ñoo xamante ni ñu ngi may message di ma wax ne ma mandiw gu oyof. mandiw bu woyof nag. li koy waral te li koy faj sax moo ngi nii nga téye. lii da koy faj alde bi moo ci gën a gaaw kay. bëri na ñu fi amul doom moo tax de. déet waay. kii gis nga li ñu koy yomb 40 000 liñ koy wecci ko moo nax nag ñu bari. te kii ndax man nag loolu laay defee garab dafa yomb. man damay lay jox garab dama lay jox lu baax woyofal la ko ba nga jàpp ni lu yomba mbaay la. dëgg la loo xam ne daanaka. yaay solution moo tax ma tuddee la solution. jeex na te alde bi dinaa maye nag luy baax loo xal ci ñi nga xam seen man nii dafa oyof ñu seeg seen soxna. waaw lu yàgg. waaw ngóora dama lay dimbali ngóora tey bu ma fi toogoon di ci waxtaan. mën naa toog journée ba journée lëmm secret bu ma la ci jox duma ci delluwaat. ci ngóora. waaw je suis un expert incontesté. ci ngóora waaw ci ngóora. la maa la wax lii. ndax dama cee dafa bokk ci xam-xam yi nga xam ne ci laa gën a daj ci laa gën a sonn. waaw dafa bokk day jafe-jafe doomu aadama yi. jërëjëf góor ñëpp a tële. te day manqué loo confiance góor. waaw góor nga gis mu am soxna si bëgg a jël ëmb mu jafe fekk bëgg na ko fekk ndoxum siti kese la. bu dee ndoxum siti bi nag dama leen di dénk ñaar. acca seenjeñ. reeni seenjeñ. dànq. ak reeni dànq. amul dara looy boole seenjeñ dànq chaque fajar balaa moo def dara na ci naan kaas. waaw xëy dem li ci gën a yéeme rek góor gu koy def te wa am problème musculation. waaw yaram bi te wa dëj. waaw day dem ba loolu dañ. dëgg la bu doon am ay bët yuy xasan. naq boo xam ne bu sëyee ba pare day mel ni luy metti. waaw wala bopp awra buy metti. waaw day dañ wala buy xasan. waaw day dañ faj naa ko fi bataay. waaw day dañ. bari na ci dëkk bi de. ñaareel bi si topp bu fekkee bu sëyee ba pare waaye yàlla yi day oyof lool. waaw day nooy day dañ. da koy dindi. bu fekkee ki nga xam ne tey bu sëyee ba pare nag day jàpp ginnaaw gi di ko métti ba noppi jàpp tànk yi di ko métti. dafay dañ. day dañ bu fekkee ki nga xam ne bu sëyee bu génnee man yoom soxna si day dem raxasu. soxna si da ciy naanaale. waaw infection urinaire yu bëri ndoxum siti rek. dëgg la wax jee fi nekk rek dem hôpital ndoxum siti rek. boo koy faj ci nit ki rek muy wér. waaw waaye bu fajul ndoxum siti bi day naan garab gu nekk waaye du wér. dëgg la dégg nga boo wokkul ak nag waxuma nag papillomavirus. papillomavirus boobu moom garabu hôpital la boobu feebar la. waaw day def ay picc am na ñu koy am. dëgg la surtout moodu la gën a yab. moodu yi. waaw la gën a yab. kon de ñoom war nañoo jëfandikoo. waaw léeg-léeg ñu jàdd. te alde da koy faj. waaw léeg-léeg ñu jàdd tubaab bi wàll leen ko. dañ koy wàlle. mais alde bi da koy faj. alde bi déedéet du faj papillomavirus kooku hôpital ngay dem. kooku hôpital ngay dem. infection urinaire. waaw bu ko amee di ko jëfandikoo day wér. di jëfandikoo kii. waaw yeneen am na garab yoo xam ne dugg na léegi si dëkk bi ay liquide la gars yi di ko naan. waaw am na ci boo xam ne kubéer gi day vert ni waaw boobu baax na de. si ñi koy jël de waaye ku ci moytuwul di nga dem ba am ci problème. parce que am na benn gone dama ko joxoon alde bi mooy expliqué garab googu ba mu koy jël dem na bu mujj gi di génnee man yu. dégg nga lii. waaw te du sëy sax di génnee man yu xam nga loolu danger la. danger la. dégg nga dem ba sëyoo sax di génne man yu danger la. dëgg la loolu mën na dem ba indi ay jeexantal ba mu commencé jël alde bi la yaramam commencé defarwaat. te dafa amoon problème mu nag am doom. ay yow loo xam ne day taxawal sa awra 24 heures sur 24 mu ngi wàcc daa wóor. tey booy sëy sax doo am bànneex. parce que doo yëg bànneex ji wax loolu daa wóor. doo yëg bànneex wóorul moom mooy indi garab li ma waaj a waxoon génnee ay boîte hôpital ne ma yii yëpp laa sànni. da koy sànni solo amul parce njëriñ que am na yoo xam ne boo koy jëfandikoo. mbir maa ngi ci gàncax gi. jërëjëf gàncax gee gën a gaaw moo gën a te da ngay yëg bànneex gi nga bëgg. waaw moom laa doon wax ndaw si ma ne ko utal ki persi ak xorom pole nga baxal ko nga ciy naan mu ne jëkkëram sax da ciy naan. dégg nga loolu. xam nga am na loo xam ne ndaw si du daan yëg bànneex. macha allah ma ne ko def ko rek di ko naan. macha allah yal na yàlla barkeel. amiin gars yi tey léegi bi may may si kii bi. waaw ndax temps baa ñuy njëkk. ndeysaan nañ bàyyi kon beneen. waaw temps bii dama koy tegg ba beneen yoon. waaw incha allah ma ci beneen buñ di fàtte abonné. mu ñëwaat ci ngóora. buñ di fàtte abonné bu leen fàtte nag di abonné ci chaîne bi. ndax ngeen di wéyal. di am sëñ Aliou Niang xam-xam. bis bu jot. bi 40 000 lañ koy wéy. bii nii 40 000 lay jot. waaw bii mooy alde bi. mu ci ku wàllu woote rek ngóora da nga koy jot. waaw prostate bu baax bu dëgër. mandiw gu far. alde bee ci aay. waaw kon gars yi mi ngi noonu kon
fii lay baaxee ci kër sëñ Aliou Niang xam-xam Sëriñ Aliou jërë Niang ngeen xam-xam Yàlla. di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw Sëriñ Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95